Bon anniversaire ma fille chérie. Mami la star. Digna ya ngi bëgg ra yafa. Mami bëggo jox. Digna sul nga yafa ba mu gañ. Mami bëggo jox aw ya. Awu dara. Top rek. What is say? 25 juin rendez-vous la donne ponkol mi mo fi ñew muy ci promenade wal sec wal sama yaay neena da la méré ya nak ba mu market ngay dogo xew da la méré ay wal ñun wa cieur je te love boko netali wal Marianne bi xew lom ki nga xamanteni il est indispensable ndox mi ki nga xamé bu woyé ndox la muy ñew le 25 bu lako ken netali caisse dina genn mom mi borom caisse ak kay mi dom ak janken le 25 fi la mbure me koyam koyame l'histoire ra tiendra waye. Ah, bismillah la daw la ngeen dem jënd seen billet yi man da xamal na len man da kenn dama ko netali fara ma len baangi ñew de ndax mat len apprendre ba fu len seen di ngeen buddi ñaan ñokali seen bopp yi lay yek naan kan dank nañ ki mënu ci dara daw la jënd billet yi. Ah wa ties nak am ngeen gan ndax man mi di bay cheikh mbay peex mu allah jab lay mbay peex awuma ben bis awuma jot lul le 25 juin ak wali balago sek le golden boy de sa génération doomi ton sek yi nga xamni ñepp ko bëgg am waye nak FK events dañ ni kat le 25 mom ku mëna xëccoo wali ñak nga ties tay la koy indi ci événement bobu mbay ci ku ko tardi ndaw lu reuy le 25 man ma nga ties dem na